yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine mbaa actualité surtout actualité mouridisme yomb na da ngay dem YouTube nga bind Jotal 2 TV ngir nga abonné nag yomb na da ngay xool sa wetu droite nga bës abonné bës cloche de notification bi rek daal di abonné Jotal 2 TV pour di mën di jot suñu vidéo. leen ak jàmm ci seen boutique Touba Darou électronique mu ngi fii ci marché central bu Mbour ñëpp ràññee seen boutique Touba Darou électronique vente tout ça des accessoires bépp matériel bu baax rafet doon qualité originale am na fi ndaxte foo tourné dégg ñu naan la waa Touba Darou électronique ma ni leen waaw lan moo fa xew ñu ni ma tijji nañ place bu mag fii ci marché central bu Mbour foo taxaw laajte ko ñu wan la ko ndaxte adduna bi ñoom la ñu waxtaane fii ñu toll ci seen ay matériel yu baax yu amul fenn mbokk yi dama ni weddi gis da ca bokkul xam nga ni bépp matériel bu jëm ci électronique am na fa lu ci mel ay frigo ay ventilateur ay télévision ay téléphone portable marque boo bëgg nag am na fa ba ci ay chargeur écouteur Bluetooth MP3 MP4 dama ni weddi gis da ca bokkul ndaxte Touba Darou électronique ñoom bàyyi wuñ dara ba ci plan écran yi nga xam ni day am internet da ngay nekk ci sa néeg benn information dootu la raw ngay xam lépp lay xew ci dëkk mbokk yi loolu neex na de Touba Darou électronique ñoom bàyyiwuñ dara bépp accessoire bu jëm ci électronique am na fa ñu ngi fii ci marché central bu Mbour kon yow mi bëgg a jokkoo ak ñoom mën nga woote ci yile numéro 78 683 41 41 wala 78 683 19 ñu leen di dalalaat ci seen njàngatu bés bi tey nag dañuy wax ci yenn jafe-jafe ndaw yi Sénégal ñaari sujet yoo xamante ni daf ñu interpellé cette semaine te bu nekk mérité une vidéo spéciale mais comme que du loo xamante ni dafay xaar ñu ne nañu profité ci weekend bi partagé ko ku ne mën ci wasu làq cas bi ñu njëkk a wax mooy benn jeune sénégalaise bu wuyu ci turu Fatou Kiné Ndiaye yaakaar naa néew na ci yéen ñu tombewul ci photom moo xam Facebook déjà suñu copain We Show defoon na ci benn vidéo ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax bi ñu déggee woon kaam dañ ne nañ jéem a entrer en contact ak ay sénégalais yu nekk Maroc parce que mbiru drogue la loo ciy wax na la wóor yàlla def ñu baax ñu détails yi nekk ci dossier am dañ ko leeral naka lañ ko naxee moom ndaw si ki ko nax mooy kan dinañ publier information am yépp fii lu ñu mësul def parce que dafa daw waa ji instant yi kenn mënu ko retrouver te moom moo mën a tax ñu libérer ndaw si nga xam ni moom innocente la ci leeral moom Fatou Kiné Ndiaye métier sax ne woon GP maanaam di jël ay yóbbante dëkk ak dëkk di ko indi Sénégal loolu mësul nekk liggéeyam mbaaxam moo ko dugal ci jafe-jafe yi mu nekk tey lépp daañ ko leeral ak histoire bi fi mu tàmbalee buñ ci noppee ñu wax itam beneen cas boo xam ni daf ñu touché même bu dee y a pas de sous-métier amul benn liggéey bu xeebu mais dañu tombé ci benn vidéo ab ndawu Sénégal scientifique jàng ba master ci domaine boo xamante nii nee nañ mooy avenir suñu continent muy énergie renouvelable mais système enseignement bu Sénégal ak organisation suñu économie xañ ko mu expérimenté li nga xamante ni jàng na ko finalement dafa wuri charrette di daan dooleem teg ne lay diplôme am lii tamit di ñu interpeller encore une fois ci njàngum Sénégal dawal charrette métier la moo gën toog defoo dara wala nekk ci lu neexul yàlla mais bu dee ni da ngay toog presque 20 ans ci banc école def primaire secondaire am bac ba dem université mujjee ci dawal charrette wala yeneen métier yoo xamante nii xalaatoo woon saa duna def ko est-ce que kon jar na ngay perdre sa temps ci banc école bu dee ni li ngay jàng doo ko appliquer plus tard question la moom la ñu waxtaanee ci deuxième partie bi def benn point ci système enseignement wu Sénégal ndax laaj na ay assises yu mag a mag war nañu xoolaat anam gi ñuy jàngee Sénégal ngir jeunes yi gën a mën a gis seen bopp. ñu dooree ko kaawu Fatou Kiné Ndiaye benn ndawu Sénégal la bu toll ci 22 ans ñaar fukki ak ñaar contrairement à ce que ñu bari li ñu foog moom GP newul woon liggéeyam. GP dëgg boo ko déggee mooy kuy voyager régulièrement di jël ay yóbbante diggante dëkk ak dëkk ñu koy fay selon colis bi ngay yóbbante ni mu toll am na ñoo xam ni loolu mooy seen liggéey te dañuy jël seen matukaay ci fànn yépp ba kenn du leen tromper moo tax ñu bëgg leen présenter d'abord profilu Fatou Kiné Ndiaye mooy kan xamal leen ni du GP professionnel xëy na loolu bokk na ci li tax benn saay-saay dugal ko ci jafe-jafe yi mu nekk tey parce que jàppoon na ni diggante sénégalais ak sénégalais rawatina ñu nekk bitim réew lu ñaaw waru ci mën a am donc moom Fatou Kiné Ndiaye dafa bokkoon ci jeunes sénégalais yi nga xam ni dañoo décidé dem jàngi bitim réew yàlla yóbbu ko Maroc mu doon jàngee ci benn institut bu nekk Rabat ci domaine bi di gestion management yàlla def mu jeexal njàngam suñu borom wërsëgal ko benn centre proposé ko contrat durée indéterminée benn CDI donc mu am possibilité liggéeyee foofu noonu
léegi comme que boo signé contrat ak benn këru liggéeyukaay dootoo moomati sa bopp ci liggéeyu jàmbur ngay nekk mu ne balaa muy tàmbali dafa ñëw Sénégal seet si famem passé fi vacances avant muy dellu Maroc tàmbali liggéey ci entreprise boobu proposé ko contrat lii moo taxoon Fatou Kiné Ndiaye bëggoon ñëw Sénégal donc lii dafa baax ñu leeral ko balaa ñuy avancé dafa jàng ba jeexal wut liggéey am chance benn centre proposé ko contrat kon dafa jugoon ngir daan dooleem musul dox ci fi jaaxaan léegi bi mu war a quitté Maroc ngir ñëw Sénégal comme ni ko bépp Sénégalais bu nekk bitim réew di defee immigré yi xam nañ bu baax li ñuy wax booy préparé ñëw Sénégal da ngay def statut ne say xarit ku am lu muy yóbbante réew ma wax ma ko damay dem ba sàngam ku ci am yóbbal jox la ku xam keneen itam ku bëgg am lu muy envoyé Sénégal daal di lay contacter loolu la Fatou Kiné Ndiaye defoon dafa annoncé woon ni dafay passé vacances Sénégal ci fa même ku am yóbbante na ko wax yóbbante goo xam ni sax moom doo ko fay mais yenn frais yi nga xamante ni mënul ñàkk nga koy jox bu yegg see Sénégal contacté kii moom yóbbal bi ci la ko waa jii di wuyoo ci turu Massoukha Mbengue mais d'après suñuy information Mass Mbengue lañ koy wooyee mais ci carte d'identité moo nekk nii ngeen di seen Massoukha Mbengue moo ci nekk mi ngi judd le 2 janvier 1996 léegi moom Mass Mbengue daal di contacté Fatou Kiné Ndiaye ne ko damaa am dàll yu ma bëgg a yóbbante Sénégal Fatou Kiné Ndiaye nangul ko yóbbante bi daal di photo carte d'identité pour lu gën a wóor mais mosul imaginer lu ñaaw parce que waa ji dàll la ko jox te moom xalaatul li ci biir dàll yi am na lu ci mën a nekk mu daal di jël yóbbante bi yegg si aéroport Casablanca de Mohamed V ngir jël volam mais comme que aéroport yi léegi dañu am ay scanner machine yoo xamante nii buñ ci jaar lay bagages yu am lu ñuy aaye automatiquement scanner bi daf koy signalé ndekete dàll yi Mass Mbengue doxoon Fatou Kiné Ndiaye ngir mu indil ko Sénégal da ciy def drogue nii la ñu jàppee Fatou Kiné Ndiaye le 24 février 2021 bi ñu weesu toppeeku lu mu deful. actuellement xale bu jigéen bi ñu ngi ko téye Maroc di ko toppee wàllum détention ak trafic de drogue d'après suñu information fii ak une semaine dañ koy àtte te bu ñu gisul waa ji ko yóbbante woon colis bi nga xamante ni moom xamul woon lan moo nekk ci biir dinañ ko tëj au minimum 2 ati kaso mu tëdd peine boo xamante ni moom deful yëgul tinul mais lu tax ñuy interpellé mooy ba léegi nii d'après suñu information yi ñu jébbal police marocaine ubbiwul enquête ngir ñu retrouver Massoukha Mbengue moom mi nga xam ni jëlul territoire marocain donte nag daw na fa mu dëkkoon kër ga mu nekkoon ay information mi ngi nii mi ngi judd le 2 janvier 1996 mi ngi dëkk Petit Thialé bu Thiès am na sax page Instagram moo nekk nii Mass-Mbengue 1 kii moo téye Fatou Kiné Ndiaye ba tey ca kaso ba na ko ñëpp a xàmmee ku ko mën a partagé itam partagé ko fépp. ñuy interpellé suñu autorité rawatina Aïssata Tall Sall bi ñu dénk wàllu bitim réew gis nañ taxawaayam ci kaw Adji Sarr mais mi ngi soog am cas bu sérieux mi ngi nii boo xamante ni war na ko mën a régler xale bu jigéen boo xamante ni moom dafa ni damay jàngi jéem a wut lu ma amal sama bopp dignement yàlla dimbali ko mu jàng ba noppi am possibilité liggéey mu ne balaa may tàmbali liggéey xaaral ma profité dem vacances Sénégal ci sama famille nattu bi daal di koy daal kii nag moo soxla ndimbal dëgg kii moo jar a taxaw kii moo jar a fayal ay avocat sinon daañu ko sacrifier rawatina mu nekk ci dëkku jàmbur te yaakaar na ni ñi nga xam ne jox nañ leen ay ndombal tànk ci biir réew mi ngir ñu taxaw Sénégalais yi nekk bitim réew dinañ jubli ci kawam sinon dinañ yàq dundam ci zéro. bu ci noppee ñu ñëw ci beneen ndawu Sénégal parce que ñun suñu réew yàlla daf ñu dimbali léegi ñu am une génération décomplexée jeunes yoo xamante ni ku leen jàppale ñu dem ndax dañoo am jom muy góor wala jigéen. Bara Thiam mii bokk ci ndaw yooyu noonu nañu déglu histoire am ñëwaat. sànq maa leen romb chargé ay briques. ba mu fees. dëgg la di koy yóbbu. dëgg la gis nga liggéey. pourtant da ngeen ma bëgg a poser des questions ma ne leen carrément damaa yàkkamti. parce que liggéeyu jàmbur laa yor. dañ maa woo indil may briques. ma jaay sama brique yóbbu leen brique donc de ce fait waroon naa teel a dem dëppaat. maa ngi door a am seen temps pour wax ak yéen. ndax temps boobu moom moo ko. dëgg la damaa yëloon liggéeyu jàmbur. ñun borom sere on gagne nos vies honnêtement. pour rien c'est pas pour rien ñun dañuy liggéey nii parce que jànguñu wala amuñu métier wala dara man je suis diplômé. yaa ngi dégg dem naa bu master 2. bac S2 laa am. université Aliou Diop de Bambey laa doon jàngee. MPC yi maths physique chimie laa doon def. licence PC laa am en 2015 laa am licence PC physique chimie. et master 1 master 2 en énergie renouvelable laa ko def. yàlla def na nag dogal na soutenir a guma. mais parce que c'est des raisons personnelles xam nga. pour lépp dañ mën a wax. mais xam nga ne kon yor ma sareet uniquement parce que damaa ñàkk jom. parce que damaa yor sa sareet parce que soutien de famille la damaa war a liggéey dama war a ñàkk. dimbale sama mag jàppale sama famille. sàcc ma fenn ma. intégralité vidéo bi mën ngeen ko retrouver ci chaîne YouTube bi di PMS TV
yaakaar naa ni partie bii ñu bari ci yéen gis nañ ko ñu baree bari partagé nañ ko Facebook te du la première fois ñu gis genre vidéo yi. tabaski bi weesu Dakaractu interviewé woon nañ benn femme diplômée amul liggéey muy jaay buum xar ci daral yi ngir bañ a def naka sudul noonu par la suite suñu borom dimbali na ko ba moom liggéey. gis nañ également ku ñuy woy Samba Fall ñaari master la am mais finalement ci njaayum kaani la mujj ca marché Thiaroye muy nag métier comme métier yëpp ndax nit ki lépp looy def rek ànd ci ngëm-ngëm suñu borom daal di la ciy suturaal. tey am na ñu nekk ci marché yi di jaay loo xamante ni boo ko gisee da nga koy xeeb mais li ñuy am borom bureau yi sax amuñu ko mais cas yi daf ñu interpellé ci suñu système enseignement maanaam ndax suñu école yi ak université yi former ay élite yoo xamante ni dañuy servir seen réew moo ko tax a jóg wala former ay chômeur ndax bu ñu waxantee dëgg ku nekk sa rêve mooy domaine bi nga tànn di ko jàng pendant des années sacrifier sa temps ak say moyens say parents investir lu baree bari ci yow sa yéene mooy boo ci amee diplôme loolee nga jàng depuis des années moo nga exercer comme métier ki jàng par exemple mécanicien maçon plomberie menuiserie wala beneen mbir rêve am mooy mokkal métier am bay doxali fi boppam. c'est valable aussi pour ñi nekk ci école ak université ak école de formation yi léegi nag bu fekkee ni da ngay passé lu ëpp ñaar fukki at ci école yi daanaka sa dund gépp moment boobu noonu ñenn ñi nga toll génération wuti métier wala jugee daara di doxal seen mbiri bopp ba réaliser dara yow yaa ngi continuer di jàng ñu lay jaay benn rêve ne la jàng école égal tekki nga gëm loolu noonu dajale ay diplôme pare di taxawaalu wala mujjee ci ñetti cas yi leen limal sànq donc bu li amee question bi mooy est-ce que jotul ñu xoolaat système mu enseignement bu Sénégal njàngum Sénégal est-ce que jotul ñu réformer ko xoolaat ko tëggaat ko question bi mooy est-ce que yenn jàng yu sori yi waruñ ko xoolaat maanaam teel a former jeunes yi ci ay métier balaa sax ñu yegg terminal. li tax ñu posé wu cette question mooy boo jëlee ñetti cas yi leen limal donte femme bi moom après am na ku ko embauché mais ku ci xamoon ci ñoom que ni boo yeggee fii ci njàng fii ngay mujj di nga teel a wut foo spécialisé wu balaa ngay jëm mag au moins nga am ci lu dëgër loo jàpp. dëgg la suñu réew dafa soxlay universitaire dafa soxlay docteur ci domaine wuute dafa soxlay itam ay chercheur mais kañ la ñuy comprendre que ni ñëpp waruñoo dem université kañ la ñuy réformer njàngum Sénégal ba 70% yëpp nekk wàllum formation. waxoon nañ ko ci benn ci suñu vidéo ñuy wax ci wàllum chômage ñu ne suñu lycée yi waratuñ yam rek ci préparer ay élèves ngir orienter leen ci ay université wala ay école de formation donte am nañ ay lycée professionnel mais bariwuñ lycée professionnel yi dafa war a bari yokku maanaam dañ lay tàggat ci ay métier ba balaa ngay pare yow sax doo am envie dem université. normalement Sénégal boo amee BFEM rek war nga am choix am plan de carrière xam ndax da nga bëgg a dem ba université wala da nga bëgg a teel spécialisé wu ci benn domaine. gis nga lii bu ñu ko defee gëm nañ ni 90% ci élèves yi dañ naan damaa bëgg a jàngi métier lii buñ ci boolee valoriser yenn secteurs yi maanaam yenn métiers yi nga xamante ni dañ leen xeeb ñu dooleel leen teel a jàngal jeunes yi entrepreneuriat ñoom ci seen wàllu bopp ñooy créer ay emploi seen biir ëllëgu ñu wuti emploi mais ñoom ñooy créer ay xëy. bu ñu teelee spécialisé élèves yi dès le lycée ñii dem université dootul bari ñu néew la ñuy doon. ñooñu nag dañuy jàng dans de meilleures conditions parce que université dootul bari di nit ñooñu ñooy nekk ay experts yi nga xamante ni dañuy créer ay cabinet di accompagner jeunes yi nga xamante ni ñoom dañoo teel a spécialisé wu. ñooñu ñooy def ay études de marché di def ay rapport di def ay enquête di prévoir ëllëg suñu économie yan spécialité la gën a soxla dëkk yi développé wu yëpp modèle bii la ñu jël lu yomb la ndax moo gën a noppal état non seulement dootoo dégg coowal emploi ndax jeunes yi ci boppam ñooy créer seen bopp ay emploi di recruter ñeneen. mais aussi doon nekk chaque année di génne ay milliards di fay ay bourses yoo xamante ni yow ña ngi koy jox la majorité leer na la ni bu ñu paree seen jàng du ñu liggéey. donc lii contribution bu ndaw bu ñu bëggoon def la parce que parfois ñu bari nañu est-ce que du baax ngeen di joxe ay solution bañ a yam rek ci dénonciation ndax ñun Sénégal dañoo am ay jeunes yu neex a jàppale bu njëkk dañ doon wax naan étudiants yi dañoo yaafus ku ci nekk boo jàngee ci bureau yi nga bëgg a liggéey mais léegi changement dafa am. ay étudiants ngay gis moo xam góor wala jigéen yu xaramat di dem ci chantier yi di jënd ko jaay façon liggéey bu nekk léegi étudiants yi ñu ngi koy def complexé wuñu loolu jeex na du génération bi en tout cas kon ñii ku leen encadré accompagner leen financièrement di leen topp fii ak 50 ans beneen Sénégal la ñuy am jeunes yi pare nañ pour defar Sénégal ku leen dimbali la ñu bëgg kon dañ leen gën a gestu taxaw seetlu bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di rajo incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf